سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay. yàlla dafa wax ne bu ngeen jógee di julli bu kenn julli te jàpput yéen ñëpp nu ngeen jàpp raxas seen kanam raxas seeni loxo ba ci conco yi masa seen bopp raxas seeni tànk ba ci dajo yi aay bii moo farataal jàpp daf ne bu ngeen jógee di julli bala ngeen a julli na ngeen jàpp mu teg ci ne bu fekkente ne da ngeen nekk ci tukki wala ngeen feebar wala mu ne mu teg bu ngeen amee janaba na ngeen sangu in kuntum junuban fatahharu janaba képp ku ko am da ngaa war a sangu ci mooy ku jaxasoo soxnaam ba pare wala dara génn ci yow wala sax soxna su jaxasoo borom këram ba pare kooku daa war a sangu mu ne it bu ngeen nekkee ci tukki wala ngeen feebar te amu leen ndox na ngeen tiim te bu ngeen di tiim na pàkk bi laab nga xam ne kon aaya jooju sangu farata mi ngi ci jàpp mi ngi ci tiim mi ngi ci xeeti laab yépp mi ngi ci nga xam ne màkk sax fi mu ne booy wër kaab gi taaful ifaada farata la waaye boo jëpput boo wëree sa wër ga baaxut ñu ngi koy bisu tabaski farata la da ngaa war a jàpp door a wër kaaba gi kaaba ga kenn du ko wër te jëppoo araam na alquran kenn du ko laal te jëppoo araam na innahu la quranun karim fi kitabin maknun laa yamassuhu du ko laal illa al mutahharun dul ñi nga xam ne dañoo laab ndax lan tanzilun min rabbil alamin dafa wàcc bàyyi ko suñu borom bi nga xam ne mooy borom mbindéef yi moo tax kenn du ko laal te jëppoo araam na kenn dong ñaar dong lañ may ñu laal ko te jëppuñ mooy sëriñu daara bi jàngale ci daara ja ak dongab daara bi jàng ci daara ja kooku moom may nañ ko bu jógee fee sax te jàpput mu jël jukki bi jël àlloo ji jàngal taalib bi taalib bi it mën naa jël fukki isib mën naa jël juróom waaye ñoom sax mayuñ ci kenn kaamil bi mayuñ ko sëriñu daara bi mayuñ ko kaamil boo ko bëggee jàng yow sëriñu daara bi da ngaa war a dem jàppi taalib bi bu bëggee kaamil da ko war a jàppi waaye ñi nga xam ne nag ñoom jàngalewuñ benn àlloo bu ñu bind bisimilah sax sëñoo ko laal te jàpp kon mbokk yi jàpp am na solo laab ndeke kon kenn du ko def kenn du laal alxuraan te laaboo kaaba ga kenn du ko wër te laaboo ak xeeti jàmm yàlla yu bari sax boo koy def te laaboo du baax kon jàpp jar na laab jar nay waxtaane moo jiitu ci lépp te nit ñi dañ ko sàggane Bilaal yonente bi dugg na aljanna jéggi tànk bi lay naan konnam ci biir aljanna bi ñëw mu ne ko waa Bilaal bi ma sabaxtanil janna loo mu jiite biir aljanna man dugg naa aljanna dégg sa tànk yi dox ci biir aljanna mu ne ko man de yaa Rasulullah xam naa daal jaamu yàlla gu may def moom njàpp moom du ma tàqali ko moom mukk yónne dina ko Bilaal xëkk saa lii la moo la ko may nga xam ne kon njàpp day tax nit texe aay bi ñu jàng ci Baqara rek yàlla nee na kuy laab rek man bëgg naa la dina laa yuhibbu tahir yàlla bëgg na ñuy tuub ak ñuy laab nga xam ku yàlla bëgg yow xanaa texe nga kuy laab rek yàlla nee na bëgg naa la te waxu ko ci Baqara dong boo mel ne fële ca taw ba wax na ko la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijaalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin yàlla bëgg na koy laab nga xam ne kuy laab rek yàlla bëgg na la fi mu ne nii boo jàngee aaya bi ma lay wax ba ci suuf bi suñu borom waxee ne man bëgguma leen def benn xat-xat waaye damaa bëgg ngeen laab moo tax ma indi tiim moo tax ma indi sangu farata moo tax ma indi jàpp walaakin yuriidu liyutahhirakum waaye wa liyutimma ni'matahu alaykum ngir ma jël samay xéewal mottali ko ci yéen jullit ñi aaya bu boo ko xoolee da nga xam ne jàpp day wommat ay xéewal muy ñëw xaalis bii ñuy wut ak barke bii ñuy wut ak marché yi ñu nekk ndeke jàpp sax day wommat xéewal muy ñëw sëñ bi loolu ku ko xam doo sàggan a jàpp ak laab nag boo koy def dafa am ndox mi ñetti mbir yuñ ciy seet boo ko fóonee mu xeeñ lu ndox baaxut ndox mu xeeñ parfum kenn du ci jàpp kenn du ci sangu kenn du ci siwu kenn du ci laab ndox mu am saabu ndox mu am omo bul dem ci toilette bi rek gis ndox mi am omo nga rafet njort ne ndox mi mën naa cee laabu wala mën naa ci siw déedéet ndoxum kese ngay jël ba pare moom da nga ko mën ñetti la ñuy xeere ndox li muy xeeñ li muy saf ak couleur bi mën nga xool ndox gis ko mu werta wala mu xam sànnil mënta jàpp ñett yi dañ ci xool ndox yërmaande la ndox yàlla da ci def yërmaande moo tax faaw jullit ñi di fonk laab jëmmi ndox ci boppam rek yërmaande la booy jàng science sax waxuma la ay laab ak yi sax waaye science sax machine yi sax ndox da ciy nekk dañ naan la hélicoptère bi buy dox am na ci biir fuy def ndox avion bi buy daw am na ci biir fuy dox ndox oto bi am na fuy jël ndox mu li ñuy wax carburateur ba ci moto bi
nit nag moo ci raw moom boo demee suuratul Anbiyaa yàlla nee na lépp luy dund man yàlla dama cee def ndox wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayyin afalaa yu'minuun ndéem nag yow dañoo def ci yow ndox waroo di gëj ci ndox mi damay wax ne nit ki bis war nay fonk laab ba nga xam ne sax sangoog saaboog njàmpe ni sax waru koo def ci bis benn yoon lu mu gàtt bil sa nit ki war naa jël saaboog njàmpe moom mu yore ba mu set wicc suba ngoon lu mu gàtt boo mën a ñetti yoon sax moo gën waaye boo sangoo tey bala ngaa sangoo di suba ëpp naa def nit ki lu mu gàtt saaboog njàmpe war na ci bomb yaramam te sax waxuma laa bu baatin de ci saaxir laay wax suba ngoon lu mu gàtt wala ñetti yoon sax bu ko mënee moo gën ndax lan ni ko yàlla bind ci matière ay wee ay kawar ñaq wi tàngoor wi bu dee gëj ci ndox rek du baax moo tax borom xam ne an na saafatu set minal imaan yi bokk na ci gëm yàlla sëñ bi yonente bi nee na at-tuhuru laab satrul imaan yi mooy genn wàllu ngëm yàlla nga xam ne booy laab xéewal yu ne mën nga koo am loo def yàlla bëgg na looy ñaan mën naa nangu waaye bu laab gi amul doom dara du sotti kon laab faaw nit ñi fonkat ko te it nag ñi ngay demee ci wana yi ba xam ne ndoxu kese bii moo mën a siw moo mën a laab noonu la ñuy bëgg boo paree sa cëri suuf yeeg yëpp nga bomb ko njàmpeeg saabu ba nga xam ne sa cëri suuf ni nga koy bombe sax mooy gën a set cëri bitti yi loolu it ba tey lislaam da koy bëgg ndax lislaam bëggul koy tax bëggul koy tiim noonu lañ bëggee laabu saxir yooyu faaw nit ñi di ci bàyyi xel fi yooyu da ngay dem ci dëj wala ngénte wala xew-xew yi wala ci tànt yi wala cant yi nga gis ku jiite rek benn waay fi mu toog lay fëgg loxoom ci tapp yi rek wala ba ne allahu akbar ànd ak mbooloo sëñ bi loolu fu mu tegee loolu yow bu nit ñi taxaw di rocceekul ndànk dem wuti sa ndox jàpp ba sel door ñu boo leen fekkee baax na boo leen fekkul baax na waaye bul ànd ak ñoom mukkati jàpp te kat bari na de lii may wax ay réalité dañ ciy teg suñu bët di ko gis door ko waxtaane ni dem ci dëj wala xew wala cant am ku ilimaan ne allahu akbar nañ julli jot na rek nga xam ne fi mu toog fi lay dóor loxo yi daal ne allahu akbar sëñ Tuubaa nee na kooku yow mal xiyam sawara la ko yàlla lay tàbbal laysa lahu bi zalika tayammumi yawmal qiyaamati siwa jahannami sëñ Tuubaa nee na jahannama la jëm mbokk yi loolu bu daan def bàyyi ko tiim mën naa nekk waaye dama lu koy waral da ngay nekk ci digg àll ba yor sa oto daw ba sonn amoo ndox ci tisbaar jot na mën ngaa tiim te sax boo yaakaar boo eggee ci dëkk bi am ndox war ngaa daw profité balaa waxtu bi génn lislaam naa la ko may awaluhu rajisun ayisun faqat awaluhu wal mutaraddidu wasat bayit yooyu dañ ciy wax ne ki nga xam ne yaakaar na ne mën naa am ndox sax mën naa dem ba ci digg waxtu ki nga xam ne wóor na ko du am ndox moom mën naa tiim ci saa sa 2 heures léegi julli waaye ki yaakaar am ndox sax mën nay bàyyi ba ci kanam awaluhu wal mutaraddidu wasat kii dengi sax mën naa dem ba ci digg doomu waxtu mu door a tiim kon loolu mooy tax nit tiim wala nga am góom bu metti wala ab neew wala mënoo laa ndox lii mooy tax nit tiim de waaye bu dul lii boo tiimee rek suñu Tuubaa nee na sawara nga jëm bu ëllëgee te yow da ngay fontoo yàlla ndax jàpp laab moo gën a moo jiitu jàpp te lii ma la wax kat yooyu nit ñi dañ koy def yooyu faaw nit ñi bàyyi ci xel boo demee ci hadiis yu bari yónni daan jullit du sobewu jullit daa war di gàddaay sobe lu yàlla wax yónni bi muy door a lislaam te kàmba bi Iqra wàccee yàlla ma desir xum fa ansir jógal waaraate ji wa rabbaka sa kabir wa siyaabaka fa tahir sa yére yi na laab wari jësa fahjur sobe gàddaay ko bu ñu ko jege fenn yow rasulullah moo tax yónnente bi dañ daan jullit du sobe jullit du jege sobe gis nga yéefar yi moom alxuraan innamal musrikuuna mbooleem yéefar yi bokkaale najjisun sobe lañ xanaa xam ne lislaam moo fi gën a set moo fi gën a silwisi fi mu ne jëm ci wan ak ñii di yor satala lislaam doo nga ko xam ñi ci des ay kër yu bon la ñuy yor ak ay musuwaar ak nga xam ne lislaam moo fi gën a set moo ci gën a silwisi lislaam dong ngay nekk jëm ci wan ak yor satala yooyu faaw ñu bàyyi ci xel te set boo ko defee loo ñaan yàlla day nangu te toujours da ngay yëg ak set sa bopp akuk liibar akuk yaatu waaye bu sobe amee rek yàlla du mën a nangu te li ngay def du baax te it nag yaa ngi gàddu bàkkaar yu bare Sëñ Tuubaa moom da daan wax naan gan nga bàyyi ko ci yàlla du ma ko teeroolu màggat nga xam ne da daan jàpp suba jàpp tisbaar jàpp takkusaan jàpp timis jàpp gee te loolu fi ne sariya jàngalewu waaye xam nga xam laab ak gi bëgg gi bu yàlla boo ko xëytal sariya may na la boo jullee timis bu sa njàpp tëj nga jàpp waat ci gee boo jullee tisbaar bu sa njàpp tëj nga julli waat ci ba may toj rek njàpp lañ naan dana màggat ak beesal déedéet njàpp fii ak tëju da muy bees fekk waaye sëñ moom moo tolloon foofu ci laab ba nga xam ne moom waxtu jot moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu da ko daan jàppal ñun nii ñuy boole timis ak gee di ko jullee di ci boole benn wax Sëñ Tuubaa daw ko def waxtu wu ne da ko daan jàppal ndax gan gu bàyyi ko fa ci yàlla du ma ko teeroolu màggat kooku moo xam laab te moo ci sori fi mu ne bu ñu ma saanoon da nga wax xanaa sëñ bi day waaj dem fenn perkaal bu weex tal xëppoo misk jàpp romb la nga mu wër ne sëñ bi ngi waajal waxtu jàpp boo ko fonkee ak laab ak sangu rek
loo ñaan day nangu te da ngay jege yàlla te nag muy buntu texe gisoo nit buy sukuraat sax dañoo wax ne mbalaan moom tëdd ak mbàjj maag yépp bu fa sobe jege jigéen ju yor régal sax fii ne bu mu jegee si koy sukuraat dañ koy tere na génn ci biti nga xam ne fii ne bu nit ki demee faatu sax dañuy bëgg nga tutti ko saabu bomb ko mu set wicc waaye nag na nga ko cangaayul farata ñu door ko jébbal borom nga xam ne kon nit ki buy faatu dem ci borom sax dañuy bëgg ak laab mujj ci moom même bu nit ki ganee jamono sax dañuy bëgg ñu sang ko moom set wicci wat bopp bi door a ñëw même ab yéefar tubaab yi ku ñëwoon tey bëgg a dugg ci lislaam dañuy jël ndoxum kese ay kilifa yóbbu ko sa wan ak wees sangaay ko sangaayul farata pare wat bopp bi moom set wicc tuddloo ko baati seede bu door nekk ko jullit sëñ bi xoolal lislaam ni mu fonke laab nag yii faaw ñu bàyyi ci xel loo xam ne boo ko deful doo laal alxuraan boo ko deful waroo mën a wër kaaba ga yii faaw nit ñi bàyyi ci xel te laab mooy bunt bi nga xam ne mooy tax jaamu yàlla mën koo nangu mooy taxit looy ñaan mu nangu mooy tax nga nekk set tey nag say xéewal day tuuru di ñëw rek yàlla wax na ko lii tamit damaa bëgg ngeen laab ngir ma man yàlla ma mottali sama xéewal ci yéen di leen ko jox bu baax a baax a baax laab bi nag am na lu koy yàq da ngay gis koo xam ne jàpp na ba pare ba ñëw ci jumaa ji waaye nee na xënd ak nelaw ba kurusam wadd ki mu dendal fëgg ko kooku amatum njàpp gis nga nelaw yu diis donte benn minute la sa njàpp yàqu la bu nit ñuy taxaw yow da ngaa war a génn jàkka ji dem jàppiwaat waaye wuroo ànd ak ñoom mukk nelaw yu diis donte benn minute la donte suba ba ngoon toj na sa njàpp yooyu na ko ñëpp xam bu fekkee nag nelaw yu woyof la yàqu dara boo demee jumaa yeeg jàkka ji rawatina suñu jumaa ju mag ji dañ ko xam day nelaw ci yokk yi bañ kàbbar rek mu kàbbar yooyu nag bu ñu leen ko doon waxtaanal di leen ko leeralal duñ ko def ndax nit ñi bëgg nañ lu baax waaye ñii xamuñu ndeysaan te waxuñu leen dara nelaw donte benn minute la boo nee xëndëng rek nga xam ne mën nañoo jël sa portable doo ko yëg rek sa jàpp yàqu la nelaw yu diis moom gudd ak gàtt ci même boo doon julli sax nelaw yu diis julli gi day yàqu jàpp mi day yàqu julli gi dong du yem ci yàqu waaye da ngaa war a jàppewaat ñëwaat julliwaat mbokk daal jàpp yi bëgguñoo guddal waaye laab moom nit ñi sàgg nañ ko lool gis nga fi mu ne guddi sax boo defee luy waral sangu ci saasa dañuy bëgg nga gaaw dem sangu ci sangaayal farata boo nelawee ba doyal nag bu ñu nee saraxee na nga jóg sangoog sa saaboog sa jàmm waaye fanaanoog sobe si lislaam bëgg ko doo ci am bàkkaar nag dara nekku ci waaye fi mu ne teeloon a tàqalikoog sobe si moo gën ndax yonent ne jullit du sobewu nga teel dem dindi ko nelaw ba doyal te it ñu ngi fàttali ne boo waree sangu farata bëgg a sangoog saaboog njàmpe da ngay ñëw sangaayal farata ba pare ci loolu ñëw saaboog sa njàmpe rek ci wanag bi door a sanguwaat loolu lislaam bëgg waaye sax doo jiital sangaayal saabu yi ndax ibaada aada du ko jiitu te cangaayal farata ibaada la kon da nga ko defar door ceeg aada mbokk buntu bu gudd la waaye bëgguñoo guddal sëñ bi nee na kuy julli ci tasawudu si xaar te jàppoo nañ la woo ba nga ñëw ñu rey la loolu doy na waar yuqtal nañ ko rey xaddan reyu géttan doona kufri rek yi fàqi laa xel isi salaatu ngir julli laa tati moom lu mat ab illa biha lu dul ci moom jàpp yàlla ñaa la dimbale سألت ربي خالق الكونين Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma